mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous. اللهم بقوة الله تعالى الكريم وبعلمة رجب وشعبانا وسائر رمضان الذي أنزل في القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والبرهان وبعلمة كل ما سمته وكل ما سمته صلي وسلم وبارك أبدا على سيدنا ومولانا محمد asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk di leen bala xaq te leen bala xaq waaye di ni ñuy nuyoo ñëpp loolu nañu nuyoo mboolem koo xam ne yaa ngi suivre seen bi di People TV international waaye rawatina ci émission bii nga xam ne moom lañu baaxoo si saa su ne ci waxtu bi muy Ndogoli di ci tey ñu fas yéene ci ànd ak responsable politique Sidi Wilane fii ci Touba Kër Niang bokk ci membre PDS ci fii cellule bi ñu féete Kër Niang Sidi Wilane muy ku ñu xam ci dëkk bi di ko am di responsable ci dëkk bi waaye di responsable politique comme ni ma ko waxee léegi ci parti bi di PDS ñu xam ko ci mën a ràññee lool ci activité yi parti bi def yëpp di ko nuyu di ko ziyaatu di ko dalal ci chaîne bi People TV international naka noonu mën nañu mboolem ñi siiwul ci réew mi ci bitim réew kon ci diwaan ñu bàyyi la nuyu ak mbokk yi ci émission bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Moustapha Bachir di ko ñaanal suñu borom kàttan gu ànd ak wér di ko ñaanal bu baax Serigne Bara Niang xalifa Cheikh Ahmadou Fadil Niang waaye ci noonu di ñaanal baax suñu waajur suñu wachira Cheikh Abdoul Aziz suñu borom yàggal ko ci suñu kanam te wéral ko seen mbokk mi nga xam ne moo jàkkaarloo ak yéen mooy Seydina Mohamed Wilane al oustaz xam naa damay dégg toujours nit ñu bëri nit ñi bu ñu lay adressé dañ naan la politicien rek non ñun duñu politicien moom politique la ngir ki nga xam ne dafa jug ngir defar gox bi mu dëkk wala defar diwaan bi mu dëkk ñun ci loolu la ñu taxaw parce que li ëpp doole suñu liggéey social la donc kon comme social la buñ ko féetalee benn côté rek dafay am côté yu manqué kon dañuy fexe ba ñi gëstuwaat dëgg-dëgg kan mooy Mohamed Wilane lan lay dox ak ci yan dimension la nekk maa ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp xam naa bu kàddu gi agsiwaat ñi gën a leer naat incha allah jërëjëf. macha allah suñu Sidi Mohamed Wilane comme noonu nga waxee xam naa foofu sax li ñuy duggee ci laaj bu njëkk bi mooy comme noonu nga waxee leer léegi muy ñi politique baat bi jëf ni nga ko waxee léegi mooy baatu politicien rek yem ca waaye xamees na ko ci mboolem pàcc yi yëpp ci fii mu féete comme noonu ma ko waxee muy ci mboolem liggéey yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci kër yi bokk ci ko ña koy jiite kon loolu foofu la ñuy duggee rek mooy Sidi Wilane moom lan mooy taxawaayam ci diwaan bi dëkk ak ban politique lay def ba tax mu adhéré ci parti politique bu ñu wax PDS lan moo war loolu maanaam Sidi Wilane lan mooy activité am dëgg ak luy yéeneem ci société waaye rawatina gox bi mu lay féete. jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi dellusiwaat baax xam naa Sidi Wilane la ni ñu koy waxee comme ni ma ko waxee léegi ci leeral gi mooy Mohamed Wilane ndax sama waajur Seydina Mohamed la ma tuddee. ngeen ngi mindeef
sallallahu alayhi wa sallam suñu taxawaay ku nekk yaakaar naa ne génnoon ci mbedd bi di ko laaj sax mu gënoon a gaaw nga ñëw di ma ko laaj parce que dañuy wax ne jëf ju ne rek ña ngi koy jëfal ñoo ci mat seere kantaa yow mi nga xam si ni yaa koy jëf ndax li nga ci war a seere boo ko seeree dañuy wax toujours ne wuute du mat seere ci béyu feebar suñu seeree suñu bopp du am benn xorom suñu seeree suñu bopp du am benn njëriñ ñun dañoo taxaw ci social mooy lan tey dañoo xool loo xam ne benn ci askan wi soxla nañ loola wala population bi soxla na loola ñun ñu dem fexe ba loolee ñëw ci biir dëkk bi ñu dëkk kanta ñu feeñal jane ñun ñoo ko def wala boog ñàkk a feeñal jane ñun ñoo ko def waaye waa gox bi danañ xam ne lii kat suñu doxin la parce que am na yoo xam ne bu ñu ko defee rek duñ la guleen ndax def nañ ko fi defati ko fi loo xam ne da nga ko fi def defati ko fi yaakaar naa ne kon du jar nga naan lii ak lii ndax bu dee ne ci affaire financement ñun dañu koy def bu dee formation dañ koy def bu dee leneen ak leneen taxawal ay bureau yoo xam si ni nit ñaa ngi ci jëriñu di ci fayeeku par ay weer yaakaar naa ne ñoo koy def aussi tamit bu fekkente ne ci gox bii nga xam ne tey mooy suñu symbole muy Kër Niang ndax ñun lu ñu am lu ne rek dañ koy santé grâce si Ahmadou Fadiama Niang ndax tey damay wax ne feccum liir saa su neexee rek nday jaa jàpp ja màggee kan moo jàpp ci suñu mbagg mooy si Ahmadou Fadiama Niang te bi ñu defee loolu ba tey ñeewuñu suñu benn morom ndax fii may waxe yow ci kaw kii boobu liggéey bi ñuy liggéey maa ngi ci personnes yi nga xam si ni tey maa ngi koy fay mu toll ci 40 nangam bu fekkente ne ay jànq nañ cee bokk day nekk 52 personnes yoo xam si ni tey maa leen di fay par la set bu nekk kon yaakaar naa ne loolu su fekkente ne ni yaa ngi koy def ci gox bi nga dëkk keneen di ko def ci gox bi mu dëkk li ñu bëgg lépp danañ ko am ci réew mi dana tax réew mi métier yi fi nekk dana dakk ndax dana am ñoo xam ne danañ ci bénéfice macha allah. waaw si noonu nga waxee ndax xaw ma entrepreneur foofu la ñuy duggaale sax ndax loolu wax dafa am solo muy loolu ñuy wax ni réew mu ne kenn ku ne boo ci bëggee participer da ngay seet fa nga féete nga def ci la ci war a def kenn fa mu féete mu def ci la mu ci war a def su ko defee réew mi day daal di day kàpp daal di mën a jag loolu moom man ñu mën a si ci seede comme ni nga ko waxee ñun ñi dëkk ci dëkk bi xam nañ ci lu bare ba comme lu jaar ñu ciy détaillé par benn waaye bëri na ci loo xam ni ñu ngi ciy tëg bët ñaar bi tam mooy maanaam Sidi Wane moom lan moo tax mu am xalaatu ak ndax dañ koy financé ci naka la def ba ñi muy jot di leen fay nga xam ne dafa def ci propre moyen boppam wala dafa am lu mu taxawal ba di leen mën a fay comme ni ma ko waxee dafa def ba di leen mën a fay wala boog dafa am ñu koy jàppale wala volonté boppam volonté personnelle la am ngir jàppale koo xam ci ay jigéen yoo xam ne day yëngu ci li muy yëngu ci diwaan moom naka la def ba réussir loolu. jërëjëf sëriñ bi. waaw xam nga mbir mu ne rek gëm-gëm moo ci am solo. soo ko gëmee rek. loo ci bëgg rek suñ borom dina la ko defal. bi ñu koy doog a door métti woon na. trop ndax suñu benn rek dafa métti woon suñu benn dafa métti woon. ndax yaakaar naa biñ koy doog a sos. maanaam toog lañu weer yi ñaari weer ba ñetti weer yoo xam ne daanaka dañuy démarrer lu ñu fayee béréb bi mu nekk ak jàngalekat bi yàlla di ñu dimbale ñi am ay élèves muy ñëw di ñu jàppale ba mujj ñu mun di am lu ñuy fayee jàngalekat bi parce que damay wax toujours rek ne jàngalekat bi moom heure bi ñu ko wax jour bi ñu ko wax moom dañ koy fay xaalisam amul damay dem dikk déedéet parce que jàngale dafa métti rawatina koo xam ne dafay def xam-xam ci ay ndaw ndax Serigne Touba dafay wax ne jàng am xam-xam jar naa dem ba siin wala nga sol daal li weñ ba mu dagg kon donc su fekkente ne kooku moo koy def ci askan te yow askan wu itteel la mooy lan nga sartawoo ak moom te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne da nga koy liggéeyloo voilà nga xam di feeñ ni na ko fay xam nga Yonent bi ko kon donc foofu la ñuy tënku ñu dem ba nga xam si nii nag léegi béréb yi nga xam ne tamit da béréb bi ñu lée ndax ñun fépp fu ñu samp suñu béréb bu jaamukaay rek dañu fexe ba mu ñor nga xam ne xale yi bu ñu xasee ba dugg dootuñu génn ba li tàmbalee 8h et demi ba 1h et demi xale yi foofu dootuñu génn ñun ñoo leen di surveiller parce que damay wax toujours rek ne képp koo xam ne maa ngi lay jël responsabilité bi nga xam si ni moom nga yor parce que yor ay xale responsabilité bi yaakaar naa xam ngeen ci dara loolu moom lu ñu kii xam ngeen ci dara bu baax léegi nag ca noonu bañ tàmbalee di ci dox di xaar nit ñi ñëw ñi ñuy fay
léegi ñun ñuy fay jàngalekat yi di fay béréb yi ci noonu lañ koy kii yenn saa da ngay yëkkati sa poche bopp fay ngir heure bi nga wax ak bu dee jàngalekat bi bis bi nga ko wax jot na la set nga ko war a fay la set moom jot bu dee kër yi nga xam ne dañ koo luyee la diis lañ wax ak borom kër yi loola dañuy fexe ba borom kër yi tamit tam lañ wax ak ñoom muy charte boo xam ne dafa leer dañuy fexe ba fay leen ci kii boobu ñu des ak ñi nga xam ne ñoo parents parce que tamit tam li ngay jàngale dana am xale yoo xam ne du ñu fay parce que ñooñu dañu dugg ci biir social wax naa la ko léegi nee naa la ñooñu dañuy dugg ci biir social bi ñu dugg nag mooy waral xale bi moom yàlla dogal na papaam bëgg na mu jàng waaye yow mi nga xam si ni tey yow yaa xañtu ne mën naa opté ne dem liggéeyal alquran da am na xale yoo xam ne si nii tey seen loxo jot seen papa seen loxo jot seen ginnaaw ñooñu dañuy ci social bi ak yeneen ak yeneen. macha allah kon bu ñu jógee ci laaj boobu kon mel na ne daal du koo xam ni moo yëkkati ab financement ni la ko jox wala lenn daal ah. waaw kenn financement. waaw léegi moom loolu kon loolu muy lu am solo comme ni ñu ko waxee woon rek ab société boo ko bëggee tabax. comme ni nga ko waxee woon société boo ko bëggee tabax dafay tàmbalee ca ndaw ña waaye nga tàmbalee ko ci di leen jàngal ak di leen yar kon daf mel ni fi nga tàmbalee moom te rawatina dimbalante gi ngay dimbalante ci la vie quotidienne doomu aadama yi moom ni ma ko waxee léegi. waaye si dafa am laaj boo xam ne bëggoon nañ koo laaj lan moo la boole PDS. waaw lan moo ñu boole ak PDS muy sopp ki nga xam ne moo ko taxawal mooy Abdoulaye Wade ngir jëf ju mu jëf tey ñëpp nangu ne jëf ji kat Abdoulaye Wade jëf na ko fi mu ko jëfee mu saf ñu trop muy bi ci jiitu mooy taalibe Seexul Xadiim la te gëm nañ ne tamit wala am nañ yaakaar ci ne ab jullit la ndax mu ngi dox doxinu jullit ah beneen bi ci topp mooy gis nañ li mu def ci réew mi ku nekk amatuloo ci sikki sàkk beneen bi ci topp mooy lii nga xam ne tey da koo defal Serigne Touba njëkk ko ci Serigne Saliou ndax lu mel ni Xelkom ak yeneen ak li mu def ci biir dëkk bi nga xam ne tey Touba dañuy wax ne titre foncier bu njëkk 25 kilomètres la léegi mu yokk ba 40 kilomètres. carré 40 kilomètres carré tey mu ñëwaat jëlaat lu mel ni Massalikul Jinaan te xoolal fa mu nekk ca xolu Ndakaaru te yaakaar naa ne foofee ay milliards lañ ci doon sàmm. moom mu ñëw jox ko Serigne Touba ñu def ca jumaa ji toll noonu kon yaakaar naa ne lii bokk na ci lii ñi gën a saf gën ñi frappé ci mu ngi ñun bokk ci parti bi tamit bokk giñ ci bokk nekkul ne dañoo yëkkati xaalis di ñu ko jox wala dañ tey mën naa la wax ne la ñun laa wax man Mouhamed Bilal sama alal laay jël di def ci parti bi mais parti bi deful alalam ci man kooku na leer ñëpp man parti bi defagul alalam parce que am mooy ci benn doom ba tànk benn mooy ñi nga xam ne maay ànd ak ñoom di liggéey bari ki démb moo ci mujj yaakaar naa ne suukar si nga xam ne maa ko joxe maa ko jënd sama poche maa ko jënd 33000 saa bu ci nekk maa ko jëndee séddale ko def ko ay kii. suukar ko waaw suukar si koor ndax man dama ci social bi ci la dugg te social boobu sax dama la fi doon leeral maanaam gannaaw bi ñuy jëlee xale yi nga xam ne dañ leen di kii waaye dañuy def tam école yi. suñu fayee koo pare ki nga xam ne moo yor liggéey bi dama koy xamal ne ko na wuut lu toll ci saako ceeb wala ñaari saako ceeb ñu xool koo xam ne tey ci parents d'élèves yi ñoom seen loxo ni mu war a jotee seen ginnaaw dëgg jotee wu ko seen ginnaaw ñu dem jox ko te benn parent d'élève du ko xam benn élève du ko xam loolu lépp da ci am. kon daal li nga xam ne ñun moo ñu boole ak PDS gëm giñ gëmal laa aussi tim tam nangu ne réew mi ëllëg tey war nañ ko teg ci loxo yoo xam ne si lu leer nañ xam naa nag jamono bii moom Vito Madio gi bëri na ci trop mais yàlla baax na parce que lu nar a neex lu ne rek nii lay demee waaye nag ci foofu tamit xam naa dañ fi xaw a garabaar mooy ku mel ni Soxna Astou Mbacké moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi mbir mi ci moom la tàmbalee parce que mbir mi lu ko sof nit ki soo koy wax da nga koy wax ndax comme moom moo ko sofoon ñu jaarale woon ko ci ay daara yoo xam ne bu mel ni benn kuréel buñ naan tostan moo fi nekkoon di jàngal jigéen ñi biñ demee ba njàngale moom mu arrêté ñun ñu xool ne kat comme yàlla dogal na ñun war nañoo mën a jaar ci béréb boo xam ne tey danañ fa jaar ba ndaw yi jàng ndax nañ bàyyi xel ci ne am na soxna soo xam ne si ni mos naa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma tàbbi àjjana mu ne ko mag du dugg àjjana mu ne ko mag du dugg àjjana mu ne ko soxna soosee maanaam mbir ma muy jooy
ba yonent bi jullit ji ba ñëwaat bi mu jullit ji ba ñëwaat am soxna su ne ko mag mii nga waxoon ne ko de doo dugg bi mu ne la ñaanal ma tàbbi àjjana da nga ne ko mag du dugg àjjana looloo taxoon mu di ko mu ne ko dama ko doon maamee waaye dañ laa xamal ne la nit balaa tàbbi àjjana dañ koy delloowaat taw kon ndaw rek moo am solo. Cheikh waaw Sidi comme ni nga wax ni nga comme PDS lan moo la boole ak moom léegi ñu ne dañoo jaaxle comme nga ku mel ni yow li ko boole ak PDS li tax mu jàpp ci PDS ba léegi dafa am benn seetlu boo xam ne seetlu nañ ko ci classe comme Abdoulaye Wade ni mu daan doxalee politique am ba ni mu fi jógee buñ la laaj ne naka nga gisee ñi nga xam ne jamono bi Abdoulaye Wade nekk ci pouvoir bi ñi ngi doon ànd ak moom ñu dee ba nga xam nekkul fi mel ni ñëpp dañoo débarrassé wu bàyyi ko fa dem ndax dafa am benn alors lu mu incarné ci biir parti bi loo xam neexul ñooñu ñu def wala boobu ñooñu dañoo nekk ñoo xam ni pouvoir bi lañ toppee woon Abdoulaye Wade wala yow lan mooy sa gis-gis ci ñooñu nga xam ne ñoo toppoon Abdoulaye Wade ci biir pouvoir bi bu war a jeexee ay 1 an 2 ans jàpp 3 ans ñoom ñëpp débarrassé wu nañ dem ndax comme ni ko yéen li seen bi parti bi am ñoo xam ne dañuy wax naan li tax ñu bàyyi ko mooy dafa jël boo doomam favoriser ci parti bi am ñu wax loolu am ñoo xam ni dañoo dem ba gis jàpp ni ko Macky Sall kii bi mu indi théorie bi mu indi doy na la ñu bàyyi ko def am ñoo xam ne xaj na am ñu ni dañoo baadolo ak comme ni ñu koy waxee yow lan mooy sa gis-gis yow ci parti bi ñu nga xam ne yow déplacé ko ci ginnaaw bi nga xam Maître Wade wàcc na ak xeex yi jëfi jaar yëpp ngeen àndoo xeex ko ba parti bi di ànd di mel ni mel léegi yow noo gisee ñoom. jërëjëf Cheikh bi waaw xam nga man damay wax toujours rek ne day am détails yoo xam ne sax du may baaxoo di jéggi parce que bu ma ci waxee rek dama ci am tension bu nekk ci man ndax jëfin ju ñaaw ñoo xam ne dañu war Ablaye Wade ñi ngay dégg ñëpp dañ ko war bu métti ndax war mënut a passé yow nit ki lim la defal premier rek kii nga xam ne moo yor réew muy Macky Sall ku ñu war Ablaye Wade moom ngay jiital ndax man mënuma d'accord ci nga taxaw mbooleem loo xam ne dañ koy def tiraangal doomu aadama ki la ko tiraangal yaakaar naa ne la doon dabar mooy nga fexe ba fayaat naar bi xorom si mais déedéet fayul naar bi xorom si dafa jëlaat xorom soosu xëpp ko ci suuf sa jaraxe ko war ko ne ko doonoo dara ndax ñaari yi damay dégg suñu sosal yi di wax ne képp koo xam ne da nga koy yàqal wala dala koo dégg nga yàq ko maanaam yàqal nga ko loo xam ne muy doom ak alal doom dafay deret alal dafa sax si xol ñaar yi ku la ko yàqal rek amatul lu la def te Macky Sall lu ñuy toroxalee nit rek def na ko Abdoulaye ñeen ñi ngay gis ñii ñëpp nag moom xam nga dafa am fu ma la doon wax ne la homme politique ak politicien day ñaar yoo xam ne dañ koy comparer mais dafa am différence bu rëy a rëy bu ci nekk politicien bi mooy ki nga xam ne war képp lay liggéey interpersonnel képp moom lay liggéey ñooñu nga tudd ñëpp nag ci li ñu mën a wax ci lañ bokk muy ñoo xam ne ay politiciens lañ say mooy la lu ñu ko wax jikkoy dawkat donc kon dafay mel ni jikko jooju la ñuy utiliser ci seen diggante ka baat xam nga dafay am loo xam si ni man wax naa la ko léegi danaa la dafay am détail yoo xam si ni man du ma bëgg sax di ci dugg parce que boo ci defee jàngat rek dañ lay jàppee sax koo xam si ni dafa yara jikku wala nangam déedéet fekk na adduna moo demee loo xam si ni nit ki la nga xam ne moom la yëg ci deretam su ko waxee rek danañ ko dëkkale foo xam si ni sax dëggul mais ñaata ñi fi génn ñëpp laa wax li leen Abdoulaye Wade defal kenn xamul nu mu toll kenn ku ci nekk ci ñoom rek Abdoulaye Wade ji la teraanga jëm na ji rek man nga cee dund ba xëy sàngoo suuf te du jeex léegi lan moo tax na nga di ko war baadoolo mu ta passé loolu képp ku war Abdoulaye Wade baadoolo nga maa ko wax comme na nga ko jàngatee comme ay baadoolo li ñuy jàppee te mel na ni xañ na comme ni nga ko gisee ak ñu bari ni nga ko gisee loolu mel na lu mënoon léegi li nga bëgg a laaj si mooy maanaam réew ci boppam fekkee ni maanaam bu fekkoon ni yow yaay joxe aw yoon ngir jàmm wala jàpp na ne lan ak lan bu amee jàmm comme nit ñi nga xam ni bu fekkee am na benn homme politique boo xam ne buñ ko woowee mu war a wuyu ji rek réew mi yëpp day taxaw bu di ci tëj wala benn oto du daw jëmmi station yi noonu mel ni daal président moo war a génn kenn dootu daw
yow wala boog jàpp ne yow lan ak lan ñaar yoo xam ne wala ñett yoo xam ne bu amee daal réew mi dina am dal ba keroog élection présidentielle jàll te du duggaat ci benn fitna ndax li ñu lay laaj loolu mooy dañoo gis comme procès bi jàll procès yi fi mu ñu mooy pour Ousmane Sonko bi dañoo gis ak li xew yëpp ay bakkan yu dee ñoo xam ne dañ cee faatu am ñoo xam si dañ cee yàq ñàkk seen alal am ñoo xam ni dañoo taal ñu taal ci ay station taal ci ay Auchan maam baare ci ay tali économie daal di paralysé loolu lépp ci benn nit boo xam ne dafa war a génn dem wuy ji et finalement ku rek fi mu mujj muy amaan nañ ko 200 millions tëj nañ ko deux mois yoo xam ne avec suuf lay doon léegi après mu jeex léegi ci yàqu nañu jàpp na yow loolu pour mu amaat wala pour mu ñàkk amaat lan ak lan mooy am wala boobu tension politique boobu ñu wan ginnaaw lan mooy tax du fi dellusiwaat ndax xam jàpp nga ne su amee daal jàmm dana am ci réew mi. lii tax jàmm am ci réew mi de. Sénégalais yëpp xam nañ ko kilifa yëpp xam nañ ko. mooy dañuy wax ne nag dëgg su yàggee ci mpénc. yenn foofu ba ngoon jot. te feeñut. mag ña fa nekk desee nañoo doon lañ bëgg lañ doon. loolu moom na mën a ñëw leer ñëpp. jàmm ji yëpp. ci kii jiite réew mi. ci lay sosoo. ca lay soxee ko ca lay jëmee ca kaw. mais classe politique bi ñi nga xam ne daa ma ne la. moom mi nga xam ne moo jiite réew mi. xam nga man bu fekkente ne man ak yow ñoo jot. nañ ñu bàyyi parce que ñun ñaar ñëpp ay citoyen yaa ngi dégg kon donc man loo may man bu ma jotee yow nga def sa plainte dama laa tuumaal li ma la tuumaal nañ ñu bàyyi ñun ñu dem lijjanti ji ko donc moom mi nga xam si dañ ne dañ koo tuuma dafa tuumalaat moom itam na indi preuve waaye xam nga mbir mi daal jiituwul ci lii pression yi am yëpp dafa nekk ñaari kii yoo xam si problème yoo xam si ni moo nekk ci réew mi lëmbee ko sonal ñu ci vite wala ñett sax laay wax indil nañ ñu fi corona indil ñu fi dossier Adji Sarr indil ñu fi dossier Mame Mbaye Niang yooyu yëpp tegee ci Sénégalais yi seen bopp yi sax fi mu damay wax ne la Sénégalais yu dof yu bëree bëri nguur gi fa nekk leen dofloo ngir ay problème est-ce que ngir ay problème parce que doomu aadama lii la war a am mooy bopp di xalaat léegi yow boo demee ba nga xam si ni loo xalaat tey bu subaa nga gis leneen loo xalaat bu yàggee xalaat yu bëri yooyu est-ce que dina baax si nit loolu baaxul si nit deuxième la yow kii plainte nañ ko mu war a wuy yow ñaari plainte bi nga war ko wuy ji ñu ne la yow de yaa ngi war a wuy ji mardi lundi day fekk maanaam koñ ba nga dëkk yëpp di circulé koy ak man li ma gën a métti ci sama adduna mooy maanaam suñu arme bii rek ñuy utiliser suñu arme bii ñuy utiliser rek moo ma gën a métti te yow kii na nit am ñu problème ñaareel ba mooy nan leeral Sénégalais yi ne leen man du ma dem troisième mandat na ko leeral parce que loolu tamit mooy problème bi te kilifa yi war a wax ak moom itam nañ wax ak moom parce que mbir mi dafa am seetaan itam dafa am seetaan nañ ko leeral dafa am seetaan parce que tamit tam Sénégal yi sonn nañ man du ma ne man Mohamed su ma xëyee mën na maa joxe dépasse su ma xëyee mën na maa añ su ma xëyee mën na maa reer mais am na ñoo xam ne bu ñu xëyee du ñu reer du ñu añ problème boobu lan la lii ñu yàq ci réew mi alalu kan la alalu askan wi la kan moo tax ñu yàq ko bu ñu féetale benn côté kii kat moo wate man kii gis nga dama lay wax ne la man de ànduma ak Ousmane Sonko man PDS 200% pour moom leeral Sénégal yëpp man PDS 200% la heure bu ma demoon ba mu wóor ma ne awma candidat ma jëlaat sama yi dossier tegee côté parce que tamit nag gisutuma kenn ku ma fi moom nga kii kon dafa am loo xam si ni détail la boo xam si ni ña war a wax ak Macky Sall mi yor réew mi nañ wax ak moom nekkoon na xaj ci jàmm ñëwaat ci réew mi parce que moom rek mooy kii gis na Macky Sall bu Sonko mi bu ne ceeb la Macky Sall teg ko bu ne ceeb la rek dañ ne béy balaa nga ko rey ci ron la coow lu bëri rey la kii itam bu ko bëgg a rey ci ron mbaa soob yàlla nga xam ne léppay dëgg de jërëjëf mu mel ni Sidi Wane xam naa ne ñi dina ci wax yu bëri waaye si laaj bi am solo muy dañoo gis mooy ci wax nga xam ni ba ci desoo ko may problème boobu la ñu wax moom ci boppam dafa génnaatoon mu mel ni dafa àndul ci verdict bi nga xam génn muy 2 mois avec sursis ak 200 millions mu mel ni dafa taxawaat procureur bi bëgg defaat beneen appel
loolu dañ koy jàngatee ndax bu Ousmane Sonko génnoon ni day defaat beneen appel ndax dañu Ousmane Sonko ñu nekk kon bëggu jàmm kon dañu mel na ni kon danañu ko bëggoo jàmm ndax li ñi ci dee ñëpp ñu àtte la def la 2 mois avec sursis ak 200 millions maanaam nga bàyyi mu dem tey Mame Mbaye Niang bu génnee wax loolu ngir taxaw tam ngir defaat beneen appel ngir bëgg leneen lu ëpp ci lu liñ ko jox kon ndax comme li ngay wax ni est-ce que kon du gën a dëggu ci Mame Mbaye Niang boobu ndax kon moom moo bëgg jàmm wala boog dafa mel ni moom dañ ko protéger ci projet boo xam ne lu mu def lu mu wax daa dugg fekk wala boog dafa nekk ci logique boo xam ni c'est normal que mu defaat beneen appel. xam nga man lu may wax toujours ne problème Mame Mbaye Niang bu ñu kuy wër ku yokk Sénégalais yi rek jàppal Mame Mbaye Niang parce que da ngeen di bàyyi xel ci ne jabaram fii la toog fii ci réew mi ñëpp réseaux sociaux yëpp di ko gis muy pasaree xaalisu réew mi toog laa la wax ay maanaam ay takk yoo xam si ni kenn xamuñu toog jabari Mame Mbaye Niang ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi kon suñ la tuumaalee ci mbirum xaalis waaye wax dëgg yàlla yow la doon te yow yaa ne justice bi doy na yow yaa ne kii atte doy na kii atte na li mu atte léegi yow lu tax nga ne da ngay defaat beneen kii appel dama ne la dossier Mame Mbaye Niang dossier Adji Sarr dañ koy politiquer loolu nag leen Sénégal yëpp dossier Adji Sarr dossier Mame Mbaye Niang gouvernement bi moo nekk ci ginnaaw parce que tamit dafa na loo xam si ni bu doon ñëw mu neen képp du pelante ji bay def leneen ndax maa ngi dégg sax kii nuñ ko waxee Ahmed naan day moom itam day def ab pelante xam nga ñoom fii ñu toll nii dañoo lañ bëgg mooy na saxaar ngóor si ba du dem élection xam nga élection kii yi fexe nañ ba génne ko ci bokkul ci député yi xam nañ leen ci doon xaar donc tey ñoo ngi nii présidentielle Macky Sall fii ñu toll yaakaar naa ne xam naa ne moom gis nga yow Diallo laa la wax de yow Diallo bu ñu ko demoon fii ci Sénégal moom Macky Sall képp ñu dem élection yow Diallo yóbbu Macky Sall nga arrêté Macky Sall Sénégal yow ko doy waaye léegi ñow buñ la doyalee yow ki la dénkoon léegi nee naa la li ma la dénkoon delloo ma doo gore ngir yàlla nga delloo jàpp ñëwaat ci réew mi xoolal ñu war a wax nañ wax nag Sénégal yi sonn nañ Sénégal yi dañoo sonn xam nga man dama mënut a d'accord ci lu toll ni réewum Sénégal kilifa yi fi nekk ni ñu toll yaa ngi dégg Macky Sall di manipuler Sénégalais yi ni ko neexee ah te ki waxul nag nañ ñu leeral boobu nga xew lu doon est-ce que kilifa yi ñi ngi wax waaw xam naa laaj bi mujj bi ñu si de maanaam dañoo gis ne Macky Sall wax na ni def 3e mandat bu ñu ko fayatee bii mooy 2e mandat ñu dem ba ci biir ñu laajat mooy lu ma ne wii lu ma ne non ci biir loolu am ñoo xam ne buñ ñëwee du def 3e mandat ci biir ñu bokk ci moom mu dàq leen ñoo xam ne dañoo bëgg a imposer 3e mandat bi mu bàyyi leen noonu ci biir dara du leen wax dara ñu dem ba ci benn jamono benn média extérieur interrogé ko ci loolu mu ne en tout cas am naa droit poser waat candidature waaye ba tey yow bu dina def 3e mandat dégg nga am ñu ni acte yi muy def day poser acte 3e mandat am ñu ni day def acte yoo xam ni dafay mel ni kuy def 3e mandat mais dafa bëgg a ñuy gars yi léegi yow acte yooyu muy def ak loolu moo xam ci ginnaaw lépp du def 3e mandat ba bind ci livre ak lim ci wax lépp yow gannaaw ni nga jàngatee mbir yi ak fi mu toll nii jàpp nga ni Macky Sall moom day def 3e mandat wala day essayer bu nooyee mu jàll bu nooy mu reculer wala day forcer yow lan nga jàpp ni moom mooy parce que wax ji yëpp loolu kese la wax ndax Macky Sall day 3e mandat ndax Ousmane Sonko dana nekk candidature à élection 2024 ñaari kese la. xam nga Macky Sall fii may waxee yow xelam mi yëpp moo ngi ci xam nga Sall xelam gi gilam la yor fi doon gilam buy for bu gisee garab gee sëq danaa naa dem ca garab gi su xoolaatee gën a day sëqaat xam nga garab boo ko sóoree day mel lu naat. Macky Sall fi doon noonu lay def bu yëree rek day gis la ne fii ñu toll nii yër na première def 2e mu neex mu ne déedéet du ma ci yam fi naan Macky Sall bu ko seetaan waxuma la 3e mandat bi waaye 11e mandat laa la wax Macky Sall dina ko Macky Sall fi ñu toll nii dafa am problème bi li ci nekk Sénégal li nga dafa mel ni xaw ma ñenn ñi sax xam nañ waaye am na ñoo xam ne xamuñu ko Macky Sall jàppee boppam président buur la jàppee boppam fi mu toll nguuru buur la yor lu ko neex rek la xam
Macky Sall du calcul fi mu ni ngay gisee nii du calcul Macky Sall bu doon calcul wala boobu muy doxee xel du doxee ni muy doxee ndax li tax muy def loolu mooy jëmmee maanaam kii la bëgg faagaagal te gis na kii bu ko faagaagalee Sénégalais yëpp a ngi toog di ko seetaan baax li ma lay wax ci dara laa ko Sénégalais yëpp a ngi toog di ko seetaan waaye bu faagaagalee Ousmane Sonko bii candidat yi yëpp ñun suñ candidat sax boo mën a danañu te dañoo soxla nag mu bàyyi ko loolu moom mu leer na ko leer Macky Sall dañoo soxla nga bàyyi Karim Wade mu ñëw Sénégal posé candidat 2024 Sénégalais yi fal ko parce que moom la Sénégalais yi doy loolu nag dañ ko teel a wax mu leer nañ dañ koy interpellé di ko interpellé bépp kilifa nañ wax Macky Sall na bàyyi Karim Wade mu ñëw Sénégal parce que bu fekkoon ne loo ko toppee amatoo loo ko toppee fu nekk seetal nañ ko fa beneen bi ci topp mooy nañ bàyyi ñëpp kenn ku mën a dem samp sa dënd demal samp sa dënd réew mi nekk ci jàmm mais lii bu amul jàmm du am fii ci Sénégal bis bu ñu bëggee xam kii téye kee jàmm du am Sénégal ñu war a wax ak moom nañ wax ak moom xamal ko ne ko fii réew mi toll na bàyyi ku bëgg samp na dem samp làmb jaa ngi nii moom kay lan waroon a def mooy nooleel mbir mi ku bëgg samp na dem samp mbir ma jaxasoo carte gi commencé moom am naa ne moom li ma leen waxoon léegi rek moom bu fekkoon ne daa éliminé candidat yëpp laa wax man moom bu ñu demee sax ma gañe ko te gis nga bu nee Karim du ñëw damay posé candidat de te dama koy gagné 2024 incha allahu rabbi. waaw macha allah si question yi léegi am na solo lool donc ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant mboolem ko en chaîne bi People TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba ci beneen ñu lay incha allah taala di jox si mu joxe kàddu gi bu defee incha allah daal di tàggatoo kon si yow ban kàddu wala ban message ngay joxe la Sénégal yëpp moo xam ci dund bi la moo xam ci nit ñi yëpp moo xam ci politique bi moo xam yow ban kàddu daal gan kàddu ngay baaxee Sénégal yëpp mu nekk sa kàddu gi comme bu dee ñu tàggatoo mbokk yëpp ba beneen yoon ci beneen mission bi incha allah. jërëjëf sëriñ bi kon maa ngi baluwaat ak ñëpp di baal ñëpp ak waaye di dellusiwaat rek ci comme ni ñu ko waxee woon léegi rek rawatina gox bi ñu dëkkee ndax ku ci nekk xam na ne fi ñu toll nii actuellement nawet baa ngi ñëw wax yaakaar naa ne ñaari weer ci wala benn weer moo ci des fii ak nawet bi te kër ñam ku ne gis na ni muy doxee daanaka bu nawet bi ñëwee kenn dootu fi jaar. mbedd yëpp day fermé loolu lañ ñu ci dimbale ndax man loolu mooy sama xeex sama arme yëpp foofu laa ko jëmale lii may buñ ne ma homme politique bi ma doon kër ña nga ma itteel kër ña nga ma soxal kër ña nga laa bëgg mu defee ko ndax kii nga xam si ni tey moo fi nekk mooy sama lépp lu ma am tamit fii laa koy jëmale si kon loolu la ci nañ bàyyi xel kër ña avant dara di ñëw beneen bi ci topp mooy oto yii nga xam ne indi nañ ko fi nañ fexe ba kër ña am ci ndax kër ña ci dëkk bi la bokk ci réew mi la bokk kon nañ fexe ba ñëwaat ñaareel bi ci topp mooy ndaw yi nga xam ne nii ñoo ci dëkk bi tey politique nañ bàyyi caaxaan yi ñu nekkee dem liggéey nit mënoo koo fàtte gisoo ko muy liggéey Samba Mbayang yoratul réew xale yu bëree boo demee fii ci mairie beeg ñëpp laa wax dañuy taxawal beneen bi ci topp mooy mairie bu Touba maa ngi koy interpellé nañ fexe ba góorgóorluwaat seen liggéey dara seetlu ci ndax kayit juddu mënoo koo téye nga xam ne signature képp a jël mu tëdd foofu 4 mois ci signature képp ña nga xam ne dañ leen a jël nañ jël ay ndaw ñuy liggéey waaye jël ay mag ñoo xam si ni dañuy retraité dugal leen ci commune bi ñu ne ñoo yor signature bi loolu nañ ci dimbali nit ñi sonn nañ askan wi sonn nañ beneen bi ci topp mooy lii nga xam si ni mooy ndox mi fii boo jéggee tali bi bañ dalee am ndox kenn xamu kañ dañoo maral ba ci suñ sànc ñëpp dañoo maral ministère bi fii la taxaw ne àllarba robinet yëpp dana xeeñ ba léegi ne robinet yoo xeeñ kon moo xam jooju na ko seetaan moom itam ndax wax kilifa kat bu waxee ca wax lañ koy gëmee ndax suñu bilaat nee na sa waxu tey bu méngoog sa jëfi ëllëg goor pire ngi noonu kon la mu xool nag ñun méngoog ak lim jëfee kon na ci bàyyiwaat xel bu baax maa ngi jéggalu ñëpp di balwaat ak ñëpp di bal ak ñëpp di wax ne Kër Niang seen doom a ngi nii gëm-gëm bi muy am mooy fas yéene dem ci kanam la ma waxoon nag dinaa ko waxaat maanaam gaynde gi nekk ci kaw na wàcc ndax gaynde gu ndaw gi màgg na te bu wàcc danaa ko fekk ci kaw wàcce ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ngi nuyu ñëpp di sàggu ñëpp beneen yoon ci beneen chaîne bi ci beneen numéro incha allah taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Pila
اللهم بقوة الله تعالى الكريم وبعلمة رجب وشعبانا وسائر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والبرهان وبعلمة كل ما سمته وكل ما سمته صلي وسلم وبارك أبدا على سيدنا ومولانا محمد. mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ngi ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous.